sama kër goro laa dem di fa xeex. loo fay xuloo ba di fa xeex. en tout cas daal xeex naa fa. yow loolu nga def. man ku ma tooñ ma ñus la de. yow kan ngay ñus. ma ñus naa fa benn paa. kan ngay waxal yow. ki may waxal mooy ki may waxal te fii paa bu bëggaat sax ma ñus. dama sa morom sa bàyyi la ma. yow boo répété tamit dañuy xeex de. ma ñuus la. est-ce que sa xel mu ngi ak yow. mu ngeen man. soo ma xamul léegi demal nga laaj ma père Ndiaga Thiam. Ndiaga Thiam du la may dara. ma ne du ma ko may dara. boo ko wokkee da lay xuri. yaa père Ndiaga Thiam sax li jëm ma la may ma sama jàmm waay. nga wax nag sama tempa yaa ngi ko toj man xaw ma lii. soo ma waxaatee lii ma toj de. est-ce que nit nga yow. bu ma ne waaye yow sa famille amul leen. ku la tooñu nag bul ko tooñ. voilà yow moom boo waxee fii ma wax li ma la xamal. man su ma waxul yow amoo pour wax. da ngaa moytu sa bopp. su ma moytuwul sama bopp. qu'est-ce que tu vas faire. ma dóor la dóor yu métti. ma dóor koo mën chéri. toppal fële sa ñaawaay bi. xasit du xaste. sama jabar bu fi nekkoon du ma wax ngay wax. yéen a bokk clan di. waaw man ñii nan laa war a def ak ñoom sax. nel patak organisé. kii si boppam ñoo bëri wax. yebaate nga de. maa tay yebaate. amoo sa bopp de. ay wax ma sam bopp. te ngaa moytu sa bopp. ma moytu sa bopp luy xew. ma moytu sa bopp yow dinaa la dóor ci kër gi ba nga tëdd. Père Ndiaga Thiam li nga am lu la métti si sa doom ji. yaa bon. ñii tooñ ma ba pare ngay wax. ngaa toññar bi. comme ko lan ngay wax ku ma si tasante naa la defaral bagage. boobaa. luy xew. nga wow koŋ. daam yow xanaa doo gardien noo ñëw jëlal ma défense. waxtaan ñaar li jarul ñeneen di xam. loolu nga yow mère la xanaa doo seetaan ñii di ma sëkkatoo de. duul.